Assalamu alaikum mbokki patrioti gaay ñu ngi fi ñu di bëggé ñep di ñaanu ñu fi jamm diko ñaanu suñu bop bon wax ji jarul nuyoob di bëri ñun ñep xam nañ ñe ku nekk amna lo metti ku nekk gis nga mbiri nu mu démé ku nekk gis nga ni Sénégal farce la quoi des fois da ngay xalaat sax pourquoi nga xey nga judd doon sénégalais dañuy waxtaan ci 10 points très rapidement la ñu tënk ko ok tay da ngay gis tay li gëna metti ñëpp ñenn ñi moy le fait que on s'est pas mobilisé pour assister Ndaye Khady Sarr mais so xolé responsable yi deux la premier responsable de moy ñun la population ñun ñi nga xamné nous sommes des patriotes épris de justice ku nekk day tok di xaar sa morom ku nekk mënul juk en tant que yow dalu la mëno juk mu jaral la nga ñëw djel sa temps djel ses risques nga xamni li justice la nga xamni deug rek mo tax ñu djuk deuxième bi c'est le président Ousmane Sonko il faut le dire parce que président Ousmane Sonko dafa wara xamni waxam dafa am impact waxam impact bu reuy reuy la am il suffit mu wax li rek dina am ño xamni dinañ am réticence né non lolu dañu gis ni duñ ko def moy le président Sonko limu né suñ may wowe auditioné jarul kenn di ñew na ngeen tok seen keur audition kessa la mais président Ousmane Sonko su waxé lolu pour jëmum mais ñëpp dañ nan kon c'est valable pour Ndaye Khady Ndiaye kon ça dit que erreur la bo xamné erreur de communication bo xamné le président Ousmane Sonko bu ngi ko ci côté bobu non na xamné ñi ay tiaxan kat lay dossier bi on le règle pas par la justice on le règle pas par par une justice équitable buñ ko régler ak lo xamné légalisme affaire yoy dossier bi dañ koy régler œil pour œil dent pour dent ñu dem ak ñom ci lu ñu bëgg parce que ci ay tiaxan rek lañu nekk deuxième bi moy wax deug yalla il faut ñu essayer comprendre Ndaye Khady Ndiaye limu wax Ndaye Khady Ndiaye dafa genn wax ben wax bo xamné defu ñu ci attention manam moy kim doon waxal du Adji Sarr parce que man j'étais là-bas ma dégg Ndaye Khady Ndiaye wax néna kim doon waxal du Adji Sarr wa Abidjan la doon waxal manam néna état bi la doon waxal légui dama bëgg ngeen xamné gis ngeen man duma waxantu té source bu ma nit mënta jox révélation bu ma nit mënta jox dafa am ño xam je leur fais confiance am ño xam suñ ma waxé dama koy téggé né ya beaucoup de choses lo xamné on me la révèle fi au Sénégal je le range dans les placards mais da ngeen wara xamné dossier bi ki nga xamné moy Adji Sarr so leen ko gissé demb Adji Sarr dafa wacc ngeen xol ko giss ko xam dafa am confiance parce que dañ ka Adji Sarr dañ ko booster wat mbir mi dotul Mamour Diallo moko jox confiance du metti Elas Diouf du ay Gabriel Kane bima andalon du ay ñi nga xamni ño jëlon sen tablo non non c'est au plus haut manam wa Abidjan xam ngeen ni ñi wax ñom ak sen soxna ak koku wa Abidjan ak Jabaram ñom ño wowat Adji Sarr joxat ko confiance dañ ka digat li nga xamni mom mi ngi ci doon duté ñi dañ mana parce que nak Adji Sarr fi ngay xamé du nit Adji Sarr limi doon revendiquer yep moy liñ ko digoon defuko kon ku nan kuy yeuram Adji Sarr nan victime la da nga xamul Adji Sarr c'est l'incarnation du mal et de Satan Adji Sarr mom ak papam Fabirama Sarr momu nekkon fa mom ak wa ci sen deuk mom ñimu andal ñep duñu nit Adji Sarr papa mako yees Adji Sarr mamam yoy mu andal ñoko yees sa mère était pire que Adji Sarr même kon kuy yeuram Adji Sarr da nga xamul Adji Sarr dañ ko wa dig nañ ko keur deggu len bax lima len wax dig nañ ko keur Dakar xoma nu mu tudati defna ancienne piste bu suma djoum dig nañ ko djifir fu may nopalo dig nañ ko xaliss bu bari dig nañ ko entreprise pour mu djel ko di xoma maison de beauté pour su paré mom lañ koy jox Adji Sarr amat confiance parce que nenañ ko kima wax lolu nenañ ko dañ ne ko vinci affaire bi dugg nga ba paré so ci génné ngay djema révéler sénégalais duñ la bal ñi dañoo bon légi comme dug nga ci ba paré continuer nga am sa terrain nga mëna jël say avocat jël say garde corps ñu kël la yak sa njabot loolu lañ ko wax mais loolu lay dëgg loolo jox Adji Sarr confiance Adji Sarr kañ la daan ñëw première fois biñ ko wowe palais de justice nu mu def fi bunti bi la wacc dug na ci tax dug gaay defal ay pancarte ñi defal pancarte yi kiko yobb ñi ko defal sax xam nañ ko parce que dañ ñoo wo saasé né ñom ñoo defal pancarte yoon nañu photo yi pancarte yi ci bopam defaron ko ay pancarte Adji Sarr dox di kokuli sénégalais c'est extraordinaire c'est du jamais vu kon tay nañu lire entre les lignes ñu comprendre li Ndaye Khady Ndiaye di wax Adji Sarr dañ ko joxat confiance ku tok na ñi ki diou bokku ci complot bi da nga dof
Comme ça, dit gagné amuñu preuve suñu amone preuve dañuy jël ils vont retracer les faits ñu jël mobile bi nga xamni mo tax li mëna am ñu jël ko tek ko kon ça veut dire que fenn ci kaw fenn di fenn sénégalais di ki lay auditioner sax xamni lim lay auditioner ni xamna li deug lolo extraordinaire ci mbir mi benen bi moy tay keur Khady Ndiaye fimu nekkon ñaari neeg mo fa nek ak sa ak ben pantre ben neeg bu ne Khady Ndiaye jëkëram ñofu dëkk ben moy sen salon fa la ñëpp di ñëw ben bi moy salon de massage bu fu ndaw la ben fa la doom di fanan xana nit ko xamni day ñëw pour kër gu proximitisme day nekk kër gu yaatu am ay ki yo xamni ci kaw la nekk han am ay ki yo xamni ci kaw la nekk nit ku ñëw sa day dugg en tout ken du xam li ngay def mais kër gogou no fa mëne jël difa ñu fay def ay naka sudul non ay len tiaxan lay wallay yeen wara bay tiaxan 5e moy Adji Sarr limay wax rek ku yeuram Adji Sarr da nga xam Adji Sarr takine sénégalais moko taxone djub Adji Sarr lolou kesse ko taxone djub gis ngeen Adji Sarr sa place moy l'enfer Adji Sarr buguma sax di konné di inviter Adji Sarr damay teup fofu non 6e point bo xam dama ci wax moy li nga xamni ñing ci doon perdre du temps moy Baye Mbaye MC Niass audio bi mu yor ay kenu teeti mola morgan diw fe ke limu wax Baye Mbaye MC limu wara def pour man def na il a fait avouer ne ni wax nak Adji Sarr to yombul mënon na baña wax lol mu neub ko amna audio bo xamni genn na mu lenuñu Mamadou Diallo mi ngi ci biir defon na ben vidéo non ak audio bi ba légui lérul sama xel lam mo tax ñu génn ko li tax mu génn yenen audio yi génn parce que pour man pour préparer ni comment dirais-je pour préparer ni Adji Sarr wala Mamadou Diallo da doon dimbali rek da doon dimbali Adji Sarr motax man pour ma gëm ko day jafé trop pour ma gëm ko ci sera très difficile audio bi li tax mu génn pour man les vraies raisons man ko garde fi defna vidéo bi dama ko mettre en privé parce que comme ñu bëri dañu wax né audio bi li motax ma daw génn mais fi mi mujjé je crois que j'aurais raison mais nak yalla baxna benen bi moy buñu compter ci kenn on va compter sur personne kumu meunti don duñu compter ci yow duñu lama koy répéter wat dem am nañu mala envoyer message nan buñu compter ci kenn sëriñ yi liñu wara def ñing koy def moy lijeenti mbirum diiné baxna ñi ngi defat ñi ngi connaissé sen daara
di wax nit ñi ci yalla loolu lek doone mais li ci def ñun ñoko mëna li jël ci suñu bop Macky Sall du def li mu def yépp ñu def seen complot taal dëkk bi ay nit dée ci ñu dem ëlëk ñu jox ñu ay ndigal pour ki loolu bu ko kenn xalaat gis nga 10e ma moy wax dëgg yalla capitaine Touré ci côté cagnot ñi def li tax ma gëna contane ci capitaine Touré amna ñu né bo cagnotu Ndey Khady Ndiaye dafa yéx mais Ndey Khady Ndiaye lepp lu ko sénégalais dafa tam mérité nako mais capitaine Touré dafa nek ko xam c'est un exemple bo xamné suñu état dafa bëggone jël exemple ci capitaine Touré pour dissuader képp ko xamné yaangi nara taxaw di nek ci côté dëgg on va te forcer à jouer à l'équilibrisme manam ci dëgg mënul am damay wax souvent dëgg su nekké ni fenn nek ni so taxawé ci dëgg bi yaangi ci fenn deug ci côté am rek mo meuna nek daño bëggone né capitaine Touré xoxotal biñ ko xoxotal dakk ko xëciat ko tej ko prison genn ko ñu jël ko IAM ñu défat Touba ba éliminer ko ñu dakkulu ko fa Moustapha Diakhaté nga xamné wax deug yalla koko ak Adji Sarr kif kif Moustapha Diakhaté Adji Sarr kif kif dama leen koy wax Adji Sarr sax ko gën daño bëggone wone un exemple c'est que la motax ñu wara jappalé bi ñu jappalé capitaine Touré am importance day permettre képp ko xamné yow yaangi ci force de l'ordre muy gendarmerie muy armée muy kumu mën ci doon nga xamné tay bis bo nekké ci deug peuple sénégalais ay gor lañ patriote ay gor lañ dinañ la jappalé ci zaire ak ci baté dinañ la ñaanal dinañ la jappalé physiquement dinañ la jappalé moralement ak financièrement lepp lu war dañ ko def ci yow li dafa nek un message fort kep ko xamni yaangi ci gendarmerie nga xamni ñun say frère lañ te on va pas t'abandonner kon bu len abandonner di jël force diko tek ci ñun parce que oppo len ñu doole peuple bu juk oppo len ko doole mën ngeen gagner des combats partiels mais bis bu comme bis bu spontanéité amé li xewon du xewat parce que yermane dafa doxal suñu digënté gën mais da ngeen ko téggi xalaat len bu baax li ngeen def capitaine Touré exemple la ci te do len ko raw mukk dinay on va veiller à ce que yeen ñepp mu raw len ay chefam sax dina len raw 10e bu moy wax deug yalla l'exemple capitaine Touré parce que tay capitaine Touré biñ ko daxé dafa ni day délu deukam bay ak sam exemple la ci jeunesse bi capitaine jeunesse yi nga xamni ñi ngi nek fi ñuy tal seen place ñuy daanel seen cantine ñu leen ni jëlé fiñ doon liggé ambulance jël leen exemple capitaine Touré ngeen xamni ku délu sa deuk di nga bay di nga sam donte à long terme mën nga baña am fonds yoy mais di nga bay di nga sam képp ko am fond bu ndaw delu sa dëkk nga commencé nga xamni président Ousmane Sonko su ñëwé képp ko xamni commencé nga bay dina la jappalé ci zaire ci baté dina la jappalé financer la y aura des associations xam pour jeunesse ben jeunesse zéro chômage moy am Sénégal képp ko bëgg liggéey di nga liggéey kon capitaine Touré initiative bu mu jël dañ ko ci santé diko gëreum ma sha Allah delu dëkkam samba bay ñun ñëpp loolu lañ wara def kon gaay mi ngi nonu point yoy la bëggon soulever ñu xamni Adji Sarr il a insulté toute une nation fama drobu la sol ken xamul lu mu sol neena ye day ñew ñi nga xamni ñokoy jappalé amna ben point bo xamni remarqué wo len ko nako def en vidéo amna ben jigen bo dañu louer ba louer ay jigen yo xam inconnu la pour ñu ñone mo mbokk Adji Sarr lañ gis nga Adji Sarr amna ben jigen bu ne mom ak yaam ño bokku nday ak bay Adji Sarr mo genn na len tegal video mo genn ne yaayam amul rak bu jigen amul mag bu jigen yaayam ñaari gor la am ñaari mag yu gor la am Adji Sarr moko wax c'est une preuve que ñi dañoo sax louer ay manam ay nit pour ñu ñoo taxaw ne Adji Sarr ki lon te ñoo ñep même ñu téy pancarte yi so len xolé dañoo maskaw seen yaram ñoñu tamit lay waxal saint bi gis nga ñu ñoo taxaw naan ah ñun dañoo fay ki ñu lek suñu ki xoti ko yene yees Adji Sarr yeen ñoñu taxawon yor ay pancarte yene yees Adji Sarr ndax jooni taxaw ngeen jox ko image bo xamni dafa manam day apprécier sax li Adji Sarr wax pour ñom ñu yobbu ko ne Adji Sarr population Sénégal d'accord na ñi nit ku bax la do leen nitu dara yeen ak Adji Sarr kif kif yeen ñi yoron ay pancarte yep ñu ñaak ciom ngeen do leen rouss jooni tax ngeen taxaw sol t-shirt taxaw di neub sen kanam nan Adji Sarr justice pour Adji Sarr su saga dagonon sax dañ len wara sag yene yees Adji Sarr legui nak chaque peuple bu nek dirigeant non lay mel on a un président qui fait l'apologie de la médiocrité qui fait l'apologie de
manam de l'insulte même de l'injure publique parce que suñu amé ben président bo xamné mi ngi nan ni saga Djibril Wade mi ngi taxaw assemblée nan ni saga da fokk ñu ki ministère des affaires étrangères président Macky Sall bi mu ñëw tak lan lañu ko def dafa dem jël ki dakk saga ci aduna xam nga mola mergane du saga ay nday clara nga de comme saga sauf si ñu vexé ko mu dem dey Souleymane Gil Diop nga xamni sagna état mom Macky Sall Souleymane Gil Diop sagna ko sagna ay serigne sagna sénégalais sagna homme d'affaires sagna képp ku ko neex sagu ku ko neex Macky Sall Gil ko feug ko ba mu set def ko ministre conseil auprès du président affaire bu extraordinaire kon tay yena mëna tok tay nan ay ñi saga ci internet bi Souleymane Gil Diop bi ni saga kan la saga wul ta Macky Sall mom la def conseil penda ba mi fi saga ay nday toute une communauté wolof elle s'est pas inquiétée yobou nañ ko chaque jour nga gis yu mel nonou sénégal na damay la gis nga li ni ñun ñoko mëna dindul suñu bop dekk bi kenn momu ko te billahi dekk bi kenn momu ko ma ngi wat ci alcorane ni abdi sar dina gis lo xamni musuko gis ci adunaam te du doon ay batine ak zahir peuple sénégalais va s'arranger pour nga souffrir yow ak say parents fabira massar mi yaakaat genn na ci aduna bi dina tout trop pour yow sa mama ak sen wa keur ñep ko muñtu ak ñalay jappalé gaay ma ngi jéggul ci cadre yi ñi ngi siyan ñep di bëggé ñep di ñaanal ñep ciam di ko ñaanal suñu bop di ñaanal capitaine Touré pour son courage pour son exemple pour la jeunesse néna damay dem bellu bay tamb té loolu ku ko def am dara déllu ci dëkkam képp ko xam yaangi ci mbéd di taxawal ñu lay door injustice di la dal ñu yaq sa place lo dajale ñu jël ta sa place do am foore nga jaxlé délul sa dëkk nga bayyi inshallah présidence man soko 2024 dina ñëw kenn mënu ci dara le changement est imminent parce qu'on va le demander ñi ngi tassé nak way paré nañ dé gaay ñi ngi ziar ñu bëggé ñëw wa salaam.